saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin. Wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. ñoo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi di Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan suñ borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam wali ko mag ñu bàyyee mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon bébët barakat Cheikhul Khadim di nuyu mbooleem njabootu xal gépp ñoo ngi nuyu ñëpp di jaarale nuyoo bi ci kilifay njaboot gi di ñaan suñu borom dolli leen a sàmm defal leen kàttan wërsëgu yaatu ba li ñuy yéene ci sàmm ndonal mag ñi suñu borom defal leen ci lu kawe njot barke Cheikhul Khadim di jëkkante ak waxtu wi di yëkkati sunu kàddu muy kàddu fàttalante rek kàddu laayante biir kàddu soññe te lépp rek jëm ci li nu fi dajale tey jii tax kenn ku nekk bàyyi yitteem jóge ci barab yu fasanti ko daja fi ngir dundal loo xamante ni suñ borom moo ko def ci coobareem dénk nu sàmm ko te mooy bokk gi kenn ci ñun tànnalul boppam ay bokk du kenn koo xamante ni it fa nga bokk sa coobare moo tax nga bokk fa yàlla moo seet ñu ko neex mu boole leen kon jëfi suñ borom la kon bis bi ak jaamu yàlla la ci nun te buñ ko jàppee ak jaamu yàlla rek lépp lu tuy doonub coono dana doon mbégte ci ñun dana doon ab nooflaay lépp luñ ci def itam danañ ko xeeb ndax lañ cay yaakaar mu bàyyi ko ci suñ borom moo ëpp loola te mooy fayugu yàlla ndax suñ borom daa fonk ak bokk ba dige ci àjjana waaye noonu itam la tëkkoon ak képp koo xamante ni yaa ngi koy xajamal suñ borom dële ca sawara ndax kenn mënu ko yàq waaye nag mënees na koo ñaawal ba mel ni bokkatuñ dara waaye kenn mënu koo yàq gisaguma de ñaar ñu bokkoon seenu ñàkk jubóodiku ñu ni bokkatuñ dara ndax dañoo jubóowut wala dañoo dëggoo bokk gaa nga fa waaye rafetut dundut kon bis yu am solo la muy delluwaat cosaan delluwaat ca suuf sa fàttaliku mag ña ci jàng alxuraan jàng xasida dajale sunu ñaq togg aw ñam jox ko bindee fi yàlla yi te yaakaar ci yërmaande yi sunu borom mu fekk leen foofee ñu tëdd ci barsaqul muhammadiya loolu bor la boo xamante ni dañ koo ameel mag ñi ba keroog ñu leen di fekki ndax loolu rek lañ leen deseel te loolu itam bokkoon na ci li tax ñu doon yar mooy bëgg buñ leen mujjee gannaaw di leen ñaanal boole ko sàmmal leen seen ndono buñ fi dajee itam waxtaani li nu séq ba beneen yoon li nu séq nag daa bari xajul ci benn jataay waaye mën nañ saa yu ñu fi dajee teq ca dara waxtaane ko ba ëllëg buñ dajawaatee teqiwaat la nen tey jii nag tomb bi ñu ci teq yi mooy bokk gi lañu bëgg ñu fàttalante ci ba kenn ku nekk fet di liwaat ak laxasaayam rafetalaat yéenéem soññ boppam ci taxawaay yi nga xamante ni war na ko taxaw ci bokk gi nu suñ borom boole
loolu moo taxoon nag ki yàlla yónni ci nun muy sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni na ngeen jàngi seenu bokk ndax ngeen man koo jokk. ak bokk dañ koy jàng mooy tax nga man koo jokk. moo tax ñuy wax ni ñi xam ak bokk ci biir bokk gi nañ koy waxtaane, ñi yàlla jox wërsëg nañ ci dugal seen loxo, ñi am ak jot nañ koy dox. yooyu mooy dundal ak bokk. ngir nag waxtaane gi lim nuy jural mooy nu xamante ci suñ biir, kenn ku njëkk nga xam li mu doon ci yow, ban wàccuwaay la am, ban cër la. ndax nit ñi moom li ma gis ci jamono ñu di ko doxee mooy kuñ xamut caay-caay gu ne mën nañ la koo def. buñ la xamee nag tàllal la loxo ni la maa ngi jéggulu dama la xamutoon. te Sénégal xat na xataay boo xamante ni nii daanaka genn bokk lañ. ñàkk xam nu ñu bokke nag moo tax bari na ñooy seen defe ni ay jàmbur lañ ci yow, waaye boo gisoon ku la mën a teqantalal léegi nga gis fu ngeen daje, ndax Sénégal yaatuwut. loolu lu am solo la. wolof nag day am lu muy wax. wolof daa wax ni su mag ñi jeexee ak bokk jeex. lu tax mooy mag ñi ñoo xam ak bokk ba pare itam xam ngoo gi ñu ko xam moo tax mu jaral leen lim leen jaral. loolu nag damay wax ni nun ndaw ñi am nañu responsabilité. responsabilité bi mooy jege mag ñi ba liñ xam ci seen bopp yi nun nu mën koo tuxal bala ñoo dem, ndax mag moom jantu timis la, ku soow mu sow ku sowut mu sow. kon war na noo góorgóorlu bu baax a baax ci gën a jege mag ñi, ndax ku mujj mag buy dem dénk lay bagaasam. te gone yi dafa mel ni seen yitte ak seen pas-pas moom jaxasoog mag ñi bokku ci daanaka xamuñu ci seen bopp dara, te dara warlu ko lu du soriyante bi. jage googu ñu jage mag ñi moo ñu yóbbu ci bind. sunu bindee li nu bind day sax maa kutiba xarra wa maa xufisa farra. nit li mokkal loolu saxut, waaye li nga xam bind ko loolu dafay des. moo tax nu war a jege mag ñi ngir xam bokk gi fu mu déparé, xam itam bànqaas yi nga xam ne moo sële ci biir bokk gi, bànqaas bu ci nekk ñan ñoo ca ne. loolu mooy tax bu ëllëgee ki si biir sunu doom yi bu nu ñëwee danañ xam fu ñuy so, danañ xam itam li ñuy def lu mu doon. nu gis ni itam ni Sëñ Tuubaa da caa teg lu am solo. Sëñ Tuubaa dafa wax ni fu ak bokk yam fa la lu baax di yam. wolof dañu bu mag ñi jeexee bokk jeex. Sëñ Tuubaa ni fu ak bokk yam fa la lu baax di yam. lii lu ko gën a rafet ci ab ànd amut, lu ko gën a jekk, lu ko gën a jaadu amut. ndax ñun kenn toogu ci, ku ci ñëw ci daje bi it dem ci dajab jàmbur. looloo tax ñu ni ku wàcc sab ànd boo dem fekk ca borom. ñi koy wax nag dañoo déggul wolof. ànd la ñuy wax, ñu bari dañoo defe ni ànd yi ñuy taale cuuraay la. ab ànd la ñuy wax ko wàcc sab ànd muy bokk yi nga waroon a jaxasool boo leen fi wàccee dem ci say tiwaat yeneen bokki jàmbur nga dugg ci seen biir doo am lu dul ni may nu gisee. nga naa leen da ngeen a bëggu gisee da ngeen a bëggum ñaaroo fekk yaa ca rax te bokkoo ca. la ñuy wax doo ko fekk bis bi seet nga jàmbat ko ñii niñ bëgg gisee foo ñu fekk ñuy teetaat teet ankay la ñuy waxtaanni sa yoon da ca newut. te sëñ Cheikh Mbacke day wax ne ak bokk ñaar rekk la baaxoo, day ñagas mbaa mu rattax. nee na bu ci ab jàmbur mënta ñàkk dugg nag na xaar ba mu rattax. kon waru noo xajal ab jàmbur ci suñ biir ngir yenn privilège yuñ ko mën a may. kon daje bi lu am solo la, lu rafet la, lu jaadu la. nu gis ni dox ak bokk tuyaaba ju rëy rëy ci nekk. dana guddal aw fan, dana wéral ay cër, dana yokk wërsëg. dañuy wax ni Seydina Abdul Xaadir Jeylaani fa am taalibeem bu ko doon siyaare. malakul mawtu wax Abdul Xaadir Jeylaani ni ko sa taalibe bi bu jógee fii danaa fob roog yi. mu jàpp loola
taalibe bi ba mu jógee ci Abdou Khadir Jeylaani mu ne xaaral ma jaar ci dëkk bii ndax amoon naa fi mbokk sàngam ma seet ko ba ma fa jógee jaar ci diw door a dem. jaar googee mu jaar ci bokk yooyee di leen seet ca la suñ borom yokke ci ab diggam fanweeri at ñu dem Abdou Khadir déggatul dara mu laaj balakul mawt ni ko diw bi mu fi jógee da nga ni woon danaa ko fi jël te moom mi ngi dund ba léegi mu ni ko ya xanaa yëgoon ni kooku suñ borom daa yokk ak dundam ndax daa amoon ay bokk fii mu dem di leen seeti ngir yàlla dong nga ko taxoon a jóg amul benn intérêt muy dundal ak bokk rek moo taxoon mu def ko loolu war naa tax kenn ku nekk ci ñun war a mën a jóg seeti sa morom te bañ a topp nag jamono ak nii mu bindoo su ko defee nag bokk googi nu yàlla boole mag ñi day seen jaan wàcc na ndax tabaxe woon nañ ko tabaxin woo xamante ni nii dara mënu ko woon a bët nasoon nañ ko it nasin wu jekk woo xamante ni nii ak xeebante akuk bañante akuk yabante mënut woon a am ci suñ biir ndax bokk yi mbokk sa boppa mbokk sa boppa koo xam sa mbokk waaye mbokk moom sa bopp moo tax léeg-léeg nga dégg nit mu yëkkati baat bu ñaaw jëme ko ci mbokkam na ko wóor ni boppam lay wax te dawa jàpp ni nit ku ànd ak xelam conscience am tranquille du fopp lu metti di ko teg ci cëram wala lu ñaaw wala lu bon waaye da ngay gis nit ñi léeg-léeg ñu jël yoo xamante ni ni jëkkut jaaduwut rafetut jëme ko ci seen mbokk waaye boobaa da nga xam ni sa bopp ngay waxal loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax mag ñi nag li tax mëneesu leen a fay mooy bokk gi nañ ko nase woon démb daa nga am njaboot goo xamante ni bàyyi may nijaayam yaay may bàjjanam loolu jamono nga ko fi jëlee xëy na am na fu mu des waaye buñ tàggook jamono ci phénomène bii muy doxe ak nun moom la neen la ñuy wax waaye deetu nu wax mbokk moom ndax yi ma gis mu daw song mbokk yi ma gis xaw ma ñëpp gis nañ ko walla gisuñu ko waaye man yi ma gis mu daw song mbokk buñ doxaatee tuut ci kanam bokk yëpp danañ am jafe-jafe ndax gone yi toll ci néegub sëy bu dee gone bu góor a koo ci tudd mbokk mun la tegal ci suuf loolu moom daa maase gone yu jigéen yi itam kenn nangootu cee sëy ci biir mbokk boo ne sëy mbokk mun la baax na bul àggale ñi yor as tuut itam di taxawu ay liggéey di former koo ci ni jëlal mbokk mun la déedéet mbokk moom duma ko jël waaw fan la mbokk jëm léegi kon ginnaaw góor ñi nangootuñ cee takk jigéen ñi nanguwuñ cee sëy ñu yor alal nanguwuñ ko cee def koo ci wax dana dañ koy lekk bu dee jigéen ñi ñemeetuñ néegub sëy mbokk ndax difficulté yi ciy juddoo bu dee góor a itam bang jigéen ñi tax na ñoom itam nangootuñoo jël foofu kon ndax jotul nag nun nu toogaat seetaat suñu bopp ba xam jafe-jafe bi ci ñun la bokk wala ñiy wax ñoo waxul dëgg moo tax léeg-léeg ma laaj ni ndax jigéen ñi ñoo nangootu la sëy wala góor ñi ñoo nangootu la yor soxna wala kilifa amatul yooyu mat naa bàyyi yoo xel bu baax a baax ñu gis ni mag ñi nas boo bii nga xamante ni moom lañ nasoon moo nu indi fii nu ne kon jafe-jafe yi ñu commencé dund nun noo ko teg suñ bopp mooy topp gi nu topp suñu bakkan ci li ko neex ndax mbokk ci boppam mi ngi formé woo rek ci ñaari way dencant maam mu góor maam mu jigéen léeg-léeg maam mu góor ma benn bu jigéen lay yor njaboot soqi kooj léeg-léeg mën naa yor ñaar ba tey njaboot soqi kooj léeg-léeg mën naa yor ñett ba ñeent ba ci ab taara mag ñi daan nañ ko jël
waaye ñoo ñëpp ci bokk gi lañ bokk, waaye fa mu war a jële fa la daan jële. ndax pour ñu mën a conserver jikko yi ñu doon ne ci mag ñi faw ñu delloo buum ca boy boy ga. mag ñi moom dañ daan wax ni soxna ñetti barab rek mooy geño walla meen mbaa xame ju yàgg joo xam ne doo leen laajte duñ la laajte. suñ kër yépp ci loolu lañ taxaw. boo jëlee ci geño walla nga jël ci meen sa bopp nga jur, loola ca naqari delluwaatul ci biir say bokk. kenn mënta niru bokki jàmbur, koo gis ay bokkam la niru. soo ca gisee dara rek cay kuréj rek xamal ni ci sa biir bokk la nekk. bu boobaa mën ngeen a dugg ci néeg waxtaan. bu dee xamee ju yàgg ja nga xamante ne am nañ diine, am nañ ngor, ragal yàlla, da ngeen a bokkut deret, soo ca amee njaboot sam nawle nga jur, gëne woo ko dara. mag ñi ci ñett ñii rek lañ daan taxawal. suñ kër yëpp boo ko làmbatee dañaa la kii mook sa baay ñoo nangam la ci moom, ab jigéena ma, kee mook sa baay nangam, kii nag moom dëkkandoo ju yàgg, ñu xaritoo ci diine, tase ci kër sëñ bi, yàgg jaxasoo, seeni jikko doon benn, ñu jaxasoo. te mag ñi daanañ gisub taal xeemeem ko jël seen doom yóbbu fa, daanañ gisub taal xeemeem ko dem tibbi fa xal ñëw indi ci seen biir kër. loolu mooy jaxasoo gi nga xamante ni moo am ci biir famille yi. moo tax doxin wu am solo la wu mag ñi doon dox. léegi nag nun jafe-jafe bi nu jëkk am moom mooy sunuy gone moom nangootuñ loolu. ku ci jaboote gone bu góor walla bu jigéen ñàkkut bis nga sàcc dégg ci ay waxam, bu dee jigéen a mu ni man kenn du ma wutal boroom kër, may wutal sa bopp. bu dee doom ju góor it ñàkkut bis nga sàcc ci ay waxam mu ni man kenn du ma wutal, may wutal sa bopp. léegi ñooñu muy gaarawaale mooy ndeyam ak baayam, te ñooñu boo leen génnee ci tànn bi doo fi indi lu baax. jafe-jafe rek ci ngay nekk, te mi ngi ci sun kanam néew ci sun gannaaw. soo jàppee ni ñaar ñooñu am na ñu la gën a yërëm ci ñoom ba tax nga def leen ni adversaire, génne leen ci li ngay def, soo doxee tuuti da nga xam ni barke ci ay waajur lañ koy wuti ji. waaye da nga gis ni jafe-jafe am na. te su fekkoon wax nañ dëgg sax, waaye gone yi fi mu doon nii waxuñu dëgg. baat bi daa niru lu tege, waaye baat bi tegewut. koo dégg mu ni may wutal saa bopp, wutalul boppam, ay moroomam a koy wutal. bu dee gone bu jigéen fi mu doon nii kam gis wata ñaama ko ba mu jaral ko mere baayam mere yaayam ndax ni diw la bëgg a sëyal, yàlla xam na ni ay moroomam yu jigéen ñoo ko ca jañse ba mënu ci caa dellu gannaaw. ñoo ko ni waa ji coof la, loxo ci poos la, li nangam ak nangam nii la mel, te fekk xamaluñ ko dara. jafe-jafe la. même bu fekkente ni gone bu góor bi la itam fi mu ne nii moroomi gone yu góor yi muy toxal ñoo ko naan xale bi nii la mel. gisoo démarche bi, gisoo xale bi bu waxee nangam, gisoo ko bu toiletoo ba génn, boo ko gisee ci biir moromam yi mu watta ñaamu ca tuuti ngay dox gis jafe-jafe. ñoom ñëpp dañuy dagaase wu, dañuy yëlëb seen loxo ba mu set ni la en tout cas noonu booy bi danoo trahir, danoo defoon ni nangam ak nangam, génn nañ ci ñoom, yow nga des ca. mag ñi loolu lañ doon bañ. moo taxoon ñu nas bokk gi niñ ko nase. nasin woow yi ñu ko nasoon nag moo leen may résultat bii nu am. moo tax nu war a bàyyi xel bu baax a baax seen ndonal lii ñu fi bàyyi. suñu delluwaatee ci njàngalem Sëñ Tuubaa, ndax mooy sunu référence, mbooram la ñuy topp, xeñtu ay jéego. moom daa wax ni mbokk dañuy bokk xalaat, bokk yéene, bokk li ñu am. nee na bokk gu mu dugg ñett yooyu bokk ga dana dund, dana rafet. bokk xalaat, bokk yéene, bokk li ñu am. bokk yi bokk xalaat mënta am te daje amut. faaw nuy daje, faaw nu daje.
daje bi itam mooy bokk gi ni ko suñ borom tërale mooy ay néeg la bokk goo ci dem rek ci ay néeg la séddali ko moo xam néegu ñu ko góor la wala néegu ko jigéen la waaye ci néeg rek la séddali ko xanaa néeg bu ne ci ne am na ku fa mag kooku néeg boobu moo yor baat ba néeg yooyu yëpp buñ dajee am na ku ca mag koo xam ni moo yor baat ba suñ ko bàyyee mooy seen kilifa buñ ko bàyyee wutit mooy seen kilifa kon suñu bëggee ànd faw ñoo ñi nga xam ne ñooy boppi néeg yi di daje di gisee di waxtaan ba xam njaboot ji ñu boot ñoom fan lañ leen jëmee loolu mënu cee ñàkk waaye bu fekkee ne kenn ku ci nekk daa nekk fa nga nekk yar sa njaboot ci sa ron penk bu nu dajee rek ci ngay xam ni ab cër sax du am maanaam kenn ku ci nekk rek da ngay jàpp ni niñ la def sa kër bàyyi boo génnee ñëpp noonu lañ la war a def te xamoo ni niñ la def sa kër bàyyi boo génnee day wàññi ko ndax da ngay amaat yeneen kilifa yu feeñ yoo xam ne xamoo leen woon te nga war leen a joxub cër te yooyu daje yi rek moo ko mën a feeñal loolu moo tax faw ñu gën a organiser waat muy toppatoo néeg yi nekk ci biir famille bi néeg bu ci nekk ñu xam ñan ak ñan la kan mooy seen responsable loolu sax dafay gën a jàppandal li ñuy laaj nii nga xam ni par individuel nga koy laaj parce que xamoo nit ñi bu boobaa da nga naan néeg sàngam joxe nañ nangam te bu ci yooyu duggee rek da ngeen gis beneen avancement ndax néeg yi dañuy concurrence ku ne dana ah ñoom diw luñ joxe nga ni diw ñun de kon booy boo nu góorgóorlu gàcce la ci ñun kat nu joxe nangam loolu daf leen di dimbali ci laaj te itam day tax it ñu gën a xamante day tax itam gone yi xam ci silaay loolu mënta ñàkk te mooy bokk xalaat te suñu bokkee xalaat rek bokk yéene parce que yéene ñi fi toog ñëpp tey fi ñu doon mooy dëkk bi avancé jëm ci kanam nit ñi am luñ jàpp seen mbalaanum sutura ba ñu xotteeku loolu mooy yéene ñi fi toog ñëpp loolu dara du nu ko may lu dul bokk li nu suñ borom wërsëgalee li nu yàlla jox nu nangu koo partagé buñ ko defee danañ gis ab jéego bu am solo ci bokk gi ndax suñ borom ni mu bindee mooy bokk goo dem am na ku ca tane koo xam ne lam yor bu ko nangoo bokk ak ñoom néewuma tumuranke dana fa jeex waaye dana fa wàññeeku waaye tomb bu jafe la nag bokk li ñu am maam wax ji mën naa bari nag waaye fi mu doon nii bokk li ñu am moom lu jafe-jafe la mën nga cee wax a wax ba sonn waaye pour ñu jëfe ko fi mu doon nii boo ci nit lu ngeen bokk fi mu doon nii boo ko lëngoon ngeen di dem ba mu yàgg nga dugal sa loxo ni ko bari ci biir poosam nikk sa loxo la lay def ne la saa yi li ngay def nag da nga war a sérieux am jàpp na ni li nga def sérieux wul te waroon na laa mën a bàyyi rek seetaan la ba xam soo jëlee lu tolloog sa soxla mu xam ni ku sérieux nga boo ëppee mun la wàññi ko bu dee loolu dong la mun la saa yi li dong fi ne mënuma la koo jox waaye day téye sa loxo ni la sérieux woo lii nga def doni léegi bokk su fekkee yaa ko tane te nanguwoo ko dimbali bokk nga lu ca yàqu yow te gis nañ ni dimbalante moom lu raar la ci ak bokk ma ni li may gis moom mooy bokk yi moom léegi liñ gën a man mooy ñëwul suul si la waaw loolu daal kenn du leen ko soññ ñaari yoon moom waaye daje ngir soutenir nit soutenir dimbali la nga ne ci jafe-jafe bokk yi daje boo irsan ngir jële la ci loolu jafe na te bokk de su ko lekk de su ko naan njariñ rek lañ koy doyee waaye da nga gis ni daje moom ngir suul si la moom amul benn jafe-jafe bu nit ne xoret daal nga dégg kun la man Dakar laa jóge biig damaa topp guddi gi kii ni la ci fajar laa ñëw kii na maa ngi door a ñëw ñoo ñëpp yàgg nañoo dégg say problème waaye kenn mus caa nga ndax responsabilité dafa ànd ak finance koo gis ñun la ñeme na responsabilité na la wóor ni poosam du ko fekk waaw
ndax lu gaa yi war a def te defuñu ko moom jàpp na ni moo fa sës. bari na looy rafet loo xamante ni am na ñuy bëgg a dee ci jiitu gi waaye du ñëpp. responsabilité ku ko ñeme rek ku ñeme finance la nit ñi nag daw finance moo tax responsabilité yi ñu war a am ci biir mbokk ngir mbokk gi dund duñ ko def. loolu nag bokk na ci défi yi nga xamante ne ni sëkkatal na sunu mbokk gi moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni bokk xalaat bokk yéene bokk li ngeen am tegoon ca itam soppante wóolonte dimbalante ay bokk dañuy soppante kenn ku ci nekk sa moroom da lay gënal sa bopp waaye li ma dégg wolof di ko wax mooy saa bopp ma la gënal du bañ naa la bu tekkiwul bañ naa la lu muy tekki bañ naa la lu muy tekki mooy saa yu jafe-jafe ñëwee yow ma bëmax la ko moo ma gënal man ma féetewoo ko saa yu jafe-jafe ñëwee rek ma bëmax la ko moo ma gënal man ma féetewoo ko parce que loolu lay doon mooy sama bopp ma la gënal mooy bu dee lenn rek naa ci teg sama loxo bu dee ñaari buñ ko doon séddale ñetti cër jàpp naa ni ñaar yi maa ko war a jël bokk ak yow benn bi itam du ma la ko bàyyee te mbokk ñoo war a soppante loolu moo fi indi woon mag ñi tur yu niroo yi ci biir bokk gi loolu dong nga ko fi indi woon ndax dañuy képp ku la tudde doom bëggul saw tur raaf ci àdduna mbokk mu lay jox nga lekk bëggul nga dee ndax ku lekkut dee mbokk mu lay sërali solali sër bëggul nga rafle ndax ku rafle ñu génne la ci nit ñi te yooyu bokk yi daanañ ci dox bu am solo demoon ba fent ci seen biir ay cër yoo xamante ni lañ ci jublu woon rek mooy yeew bokk gi te mooy bàyyile seen doom ndayele ko yooyu aaday Sénégal la cosaani sun mag ñi la te diine bañu ko waaye du diine waaye cër yooyu yi ñu doon def daanañ ci régler problème yu bare bari mooy daana tax sama doom ji ma joxe ci si kër mbokk mu di fa sëy te di fa amee jafe-jafe yi du agsi ci man ndax daam ku ma ko bàyyile jafe-jafe yi ca kooku lay yem parce que ñaare doom bu la àkkee ak rangooñam ñaari yoon ñett léegi nga jëfandikoo ci nu gënut moo xam ndey la moo xam baay la moo taxoon ñuy ndayale seen doom su amee jafe-jafe ñu ni ko demal ci sa yaay diw dana ko régler man na ma ump rek parce que am na jafe-jafe yi néegub sëy yoo xam ne boo ko tekkilee ndey sab sëy dana yàqu boo ko tekkilee baay sab sëy dana yàqu moom kay da nga koy takk ba mu dëgër jëñ ko coroon lal ga ba keroog muy seey ba jeex waaye doo ko taaj kenn loolu la ci mag ñu jubloon cër yooyu fi mu doon ni jamono yàq na ko yaxeet saa yoo bàyyi leen nit sa doom bis boo ko ne doom ji bis sàngam laa koy joxe moom tiit na ba keroog xale bay war ndax xam na ni am na lu ko ca war lu ñu ciy séentu te kenn tegu ko nag jamono ko teg waaw mooy buñ ne bàyyi ñu ni moo war a jëndu mbana waaye léegi ba ma bàyyi le sa doom man te awma njëgu mbana léegi man fan laa jëm fu ne lay tës tësi maanaam dana bari ñu yëg xew yi ñoo xam ne maa leen ko yëgal te bëgguñu dimbali maay tax fu ne danaa fa las yi diw kat dama bàyyi la woon doomam te nee na bi sàngam lay wër dajale te bu ma ko indiwut fi mu doon nii ca biir mbooloo ma lañ koy xumtoo moo bàyyi bi moom lu mu indi moo bàyyi bi ak gën a gàttum xel ñu bàyyi la doom bañ muur ko nii te nga xam ne léegi yow man sagal ma nga ci jublu woon waaye yóbbee nga ma gàcc moo tax kenn xëccootul cër boobu kenn soxlatu bu dee jigéen nga nday la ko sa doom it fi mu doon nii saa yoo ko nee day dem wala ndaw sa am na doom moom yanu na yan ëmb boo xam ne xamagul fu mu koy sippi fu ne dana fa lës yi lu ne dana ko dajale ngir moroom mi jigéen ñoo naan moo nday ji daal dikk guta nday ji anamul lu mu indi nga xam ne da ngay mujj am gàcce ba fi mu doon nii bu nit ña dajeetee yow da ngay weta ñaamu te yooyu kenn teguñu ko dul jamono tax na kenn soxlaatul ab cër fenn nit ku ne léegi da nga bëgg xottu gerte ba nga dëpp moom ñu bàyyi la fa ba suñu borom ñëw ak coobareem rek te yooyu yëpp mag ñu rafetal ak bokk rek lañu jublu woon yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax
mooy nun ñu jéem a xool ñun ñu ko fentoon ñu xool nan lañ koy moderniser ba wàññi jafe-jafe yi muy jur ngir rek su daje amee bokk yépp ñemee ñëw ku ne ñemee feeñ mu tegoon ca ni bu leen xeebante bu leen yabante bu leen bañante ak xeebeel akuk yabeel akuk bañeel daa bokk ci xotti ak bokk te loolu mi ngi ci am yàlla mi séddale wërsëg yi moo tolloolewul ak bokk tekkiwul ni ko ci ëpp wërsëg moo ca gën déedéet gënu ca say bokk mën nga leen a gën waaye mënoo leen a génn mën nga leen a ëpple waaye mënoo leen a ëpp yooyu nag nit ñi dañ koo xàmmewul léeg-léeg nga gis nit fi mu toll nii di ko yërëm ndax situation waaye bis bu dara daloon ci kawam mar di tali mu faatu bu bokk yi dajee da nga naan déedéet diw mii xaw ma woon ni am na bokk yu mel nii ci koo xamante ni kenn ku ci nekk mën naa représenter lu ne waaye diirëb li muy faatu li muy dund doo gis kennam yooyu yu ñaaw la yoo xamante ni nii dafay yàq xajamal ak bokk li ci des mooy xeebaate ci biiru bokk benn ñu teg ko ci wërsëg wala ñu bëgg koo teg ci juddu léegi nga gis ku naan diw waaw diw ñoo bokk baay de mais nag bokkuñu ndey parce que man sama yaay nangam ak nangam miisaanu tafaadul bi ñuy nattee ngëneel mooy at taqwa waaye deret rek mënu si cee gën moom ragal yàlla ci li ñuy gënee mooy miisaanu tafaadul bi ñuy nattee waaye man sama yaay barab sàngam la jóge woon kon ñi ma bokkal baay duma seen classe ndax nangam ak nangam yooyu du ay privilège yoo xam ne yu ñu war a mën a sukkandiku la même bu fekkente ni nga koy waxee noonu nga ko gëmee sax nga sutural ko sutural sa waajur bu baax ndax léeg-léeg nga xeeb nit xeeboo ko sa baay nga xeeb waaw xeeboo ko de sa baay nga xeeb sa baay ma nga xamante ni da nga jàppoon ni am na personnalité mu wàcc ci personnalité am dem ci néeg boo xamante ni bu suufee la jël fa jabar ba am fa doom sa baay nga xeeb waaye xeeboo kii te léeg-léeg nit ñi duñ ko seetlu xeebante loolu rek lay indi mooy da ngaa yëg sa bopp gis nga sooroolu jumaay tubaab yi li muy gudd gudd fi mu doon nii boo ci yéegee boo tiimee nit ñi comme yu xorondoom ci yow waaye nit ñi itam buñ teenee xool la yàkkum piccee yam ci ñoom nit ñi moom saa yooyu leen wàccee rek xamal ni fañ la teg ñoom moo gën a suufee yow fi nga leen teg yooyu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax nga gis ni kon ngir nu ànd dañuy fexe ba boole suñuy xalaat boole sunu yéene boole sunu doole aljamaatu rahma sëñ Fallu ba mu koy firi dañuy mbooloo luñ jëm man ko soppante wóolonte tey dimbalante yàlla mi bind moo tolloolewul wërsëg yi tolloowul ginnaaw wërsëg yi tolloowul nag yow mi yor lu bari am na luñ la ci sant loo xam ni soo ko defee dana indi ak cofeel sa diggante ak say bokk da nga fa bari turandoo da nga fa bari xarit te mooy li la suñ borom wërsëgale nga wàccaat ci biir bokk yi bokk ko ak ñoom loolu it mat naa bàyyi xel ndax dimbali mbokk du war téef maam du ak mbaax war téef la dimbali mbokk du ak mbaax war téef la amul fenn ci alxuraan fu la suñ borom wax ni la dimbali sa mbokk mi néew doole déedéet suñ borom dañ la jox ko wàllam ci li ma la jox wa atisal xurba àqa mbaax dëgg mooy dimbali koo xamante ni soo ko dimbali woon it sañu laa xas loolu mooy mbaax waaye dimbali mbokk moom warteef la te lu jafe la nag fi mu doon nii lu jafe la lool maanaam wax gi moo gën a yomb ndax noonu li nu tàmm
mooy ku jekk beru. waaw noonu loolu lañ tàmm moom mooy ku jekk beru. su ma jekkee te mënaguma génn ci kër gu mag gi danaa wane doxin woo xamante ni ñëpp danañ xam ni biir kër gi moom man maa fi jekk. mooy danaa defar sama néeg ba mu jekk su ma fa indee jeeg it danaa ko solal ba mu wuteeg jeeg gi ne ci biir kër gi. loolu ak tàqalikoo la. benn léeg-léeg sax damay ber sama dépense wala bu ma berut dépense bi dugal ko ci njël lu mag li itam danaa ber cin su ndaw soo xam ne léeg-léeg waa kër gépp xam ni la neen cin tàkk na ci biir kër gi te dégg dong lañ ci am ndax da leen di xeeñ bakkan mu mënee su koo sañ. loolu moo di bokk, loolu moo di ànd déedéet. kon jafe-jafe yooyu yi nga xam ne nun mi ngi nuy nuyu ndax duñ ci seet xalaat. suñ kër yu mag yëpp fi mu doon nii dëgg la jeeg ja bari na gone yu góor ya bari na waaye kenn ku ci ne sa dépense ci sa poos la ne ndax loolu ab ànd la. man dana xëy tey duma ko jekku sama jabar bëgg a dem marché mënta dem parce que yoruma lu ma ko jox. añ bi dana naaj boole kook buñ ko yekkee dana wuute. te sabotage yi jigéen ñi def physiquement boppu jigéen attunu ko mooy boo toggee te togg miru na mu war a mel te seen jëkkër ëpp sa jëkkër ab dépense ku ne cati baaramam lay dugal ci ndab li ni suur naa. bu ko defee yow nga ni fa dis yow képp di wiiri wiiri doo gis kenn buñ duggee seen biir néeg fi mu doon nii ci rideau bi lañu def nii di la xool ba xam nooy def. boobu jeg bu yàggee mbaa du tegale bu tegale wu itam jëkkëram moom du amum noflaay ndax ci sa nopp yi lay dëkk. ma jàpp ni waroon nañoo trouver beneen solution mooy ñun ñii góor te dëkk ci kër gi léegi nañu xool dépense bi nu mu toll. man la yàlla dogal maa ci gën a man li ci gën a diis maa koy yenn waaye ñi ma ko séqal rek ñoo koy xam fa suma yéene mukk sama jigéen xam ñi ma bokkal bàyyi ne ci biir kër gi lu ko ne di joxe déedéet. suñ ko dajalee bàyyee ngi fi man nañ ko jox kuy xëy marché jaar fa mu yëkkati jox la wala nañ ko yóbbu ca marché ba ci borom bitig ba ñu dénk ko kuy dem jox la ku am loo yokkal sa soxna nag yaa xam. waaye bu fekkente ni loolu amul nun ñëpp wóor nañu ku ci fanaan àll sa kër tasaaroo ndax sax njaboot mënewuñ danoo làng mais ànduñu. loolu jafe-jafe la boo xamante ni xotti ak bokk lay def. léegi-léegi itam man dara sama njaboot gi am nekk ci biir kër gu mag gi léegi damay joxati gone yi yóbbu leen ci internat ba pourtant bàyyi naa fi samay doomi rak bàyyi naa fi samay doomi mag yoo xam ne maag seen bàyyi bokk jéemuma ci ñoom dara mais samay doom moom fii kenn mënu fee yar gone wala gone yi moom dama leen di yóbbu. d'accord léegi gone yi ci des ci kër gi amaloo leen njariñ wërsëg bii ngay tiitaroo tuut ci kanam suñu borom dénk leen ci loo xamante asaga ci yow amoo ko nga bëgg leen a yilif lànk la ñuy def doo leen yilif ndax lan mooy ba nga manee féetewoo leen fenn. bu ko defee fenn fu ne la ñuy lës yi naan gone yi nangootuñ ku leen yilif waaye bala nga caa àddu laaj ko ba xam yàgg gone yi ba ñuy départ ban position nga amoon ci ñoom. mosoo toppatoo seenu jàng duñ wéri di nga toppatoo leen ab kiloot mosoo leen koo jëndal yow daal say doom sa soxna ba kañ. loolu fi mu doon ni jafe-jafe la te duñ ko bàyyi xel bari na ci lum ni tasaaroo. nga gis ni itam ni bokk na ci yi gën a gaaw ci tasaare ak bokk mooy ñàkk a waxtaan. nga xam ni ñun ñi di góor te ne ci biir kër gi duñu toog mukk benn jataay toog dugg ci biirum néeg waxtaan déedéet même buñ duggoon ci biirum néeg xaxaloo ree doo ngu génnaat dana tax waa kër gi xam fu nu yem danga xam ni ñii benn lañ. waaye kenn ku ci nekk day nekk néegam di ñurumtu sa waay sériwut lii nangam ak nangam kër gi man maa ngi bëgg a dee yi nangam ak nangam ñu la yow kay boo génnul kër gi doo am dara de léegi dañ lay jiñ sa ci nga toxu. léegi boo toxoo ñi nga bàyyi ci kër gi ñu mu doon ay néew doole nga fi bàyyi yow yaa fi tane woon léegi sempiku nga dem te du tax nga geestu leen ñoom it duñ la seet si duñ ñëw ndax bi nga demee amul retour
seet si waatoo leen ba xam ci luñ toogee, doo yëkkati mukk sa poos dugal ko ci biir kër ga, jéemoo ci dara. ñoom it ñu toog ci seen ngor ndax deret ji jenn la, doo xam mukk seen soxla. yooyu jafe-jafe la. bi la yàlla dogalee nga génn, dëgg la kër gu ne ci biir kër lay génne, dem nga ba kër gi xat, am nga keneen kër, waaye am na fi ñoo xam ne yaa leen tane yóbbaale leen booy dem, mais sa jabar doom nga yóbbu ak say doom. léeg-léeg bu ne ñeneen ña nga ne noo awma ay néeg, benn néeg la am te néegu gan laa koy def wala nangam. gone yi ku bëgg a vacances yi nga ni non vacances yi moom dafa parce que waaw bu école di ubbi gone yi damay waaj fii nangam waajal kee waajal, yooyu jafe-jafe la yo léegi yow loo bëgg ban rôle nga bëgg a jouer ci bokk yi amut. yooyu jafe-jafe la yoo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax yu ñu nga gis ni itam ni mag ñi suñ borom dogaloon na ñu am kàddu ci seen biir njaboot, am kàddu. nun amuñu kàddu, nun kàddu ñàkk nañ ko bu yàgg. suñ biir kër dañuy dund nii rek di masla, waaye kàddu ñàkk nañ ko bu yàgg. ko ko ci weddi rek te am doom ju jigéen àndal ak benn waaye dikk ni ko kii laa la bëgg a may, léegi mun la papa sama kàddu raw na ma, mooy am na ku mu waxal te yow yëgoo ko. waaw su la waa ji tëgguwut ñëw ca kër ga fekk la fa ni la sa doom ji la bëggit li ngay wax mooy toogal, mu toog nga woo doom ji, ginnaaw moo yor kàddoom da nga koy woo ni ko kaay, kii kat nee na yow la bëgg, yow dégagé nga sa responsabilité. mooy amoo baat. boo amoon baat da ngay décider te li nga décider dana la ci fekk, waaye amoo baat. lu tax mooy baat bi da nga koo xañ seeni borom, moo tax yàlla xañ la ko. da nga defee ni baat bi am koom la, dum koom. loolu da ci am. léeg-léeg nga gis ku naqari deret na koo xam ne bu doom ji gàntoo moom nday ji lay boole parce que day jàpp ni ndeyam a ko far, waaye da ngaa waroon a réfléchir ni li la xañ baat bi moo ko xañ ndeyam, ndeyam mënulu ko dara. xëy na léeg-léeg nag ñu juboo ci principe. waaw nga gis ni mag ñi kaddu gi ñu amoon mooy daanañ toog ba timis ñu ni tàyyi ab torsun kenn daw ñëw ñu xam ne day wootee. noonu la nu suñu borom bindee, noonu la yàlla tëralee, loolu moo ko sopp. waaye da ngay gis ni responsabilité moom kenn jëlatu ko ci kenn. nangootu noo xam dara, koo wax noonu la en tout cas affaire bi man xawma ci lu bari wala yëguma ci dara, te fekk yëg na lépp, waaye li muy daw mooy responsabilité yi ko ci fekk moom lay daw. te loolu mag ñi amoon nañ ko. nga gis ni itam ni bokk na ci mag ñi seenu doxalin muy tënk gi ñu tënk seen njaboot ba waxtu wu ci nekk fi ñu bëgg njaboot gi jaar fi fa la ñuy jaar. loolu mag ñi amoon nañ boobu sens. nun yàlla xañ nanu ko. nun ñëpp li ñuy wax mooy léegi njaboot gi njabootu kanaara la. kanaara moom ku ne xam na ni yiliful njabootam, moom da leen di jiital rek topp ci ñoom fu njaboot gi jëm fa la jëm. nun ku ci jiitu di dem boo gestoo doo seen kenn sa gannaaw, moo paa bi fu mu jëm ni man li dama cee mën a wéy la ñuy wax daal di toog, kaneen ni waay xaaral yooyu mooy am. te yooyu mag ñi fexewoon nañ ba régler ko. seen programme mooy jàll, yow sa programme du jàll. léegi nag nun programme mu njaboot gay jàll, mais nun suñ programme du dem. ndax léegi li ngay wax mooy gone yi kenn mënalu leen dara, nun ñëpp loolu la ñuy maase wax. léegi sax gone guy toor di tàmm ci njàng naan ki mënul kenn mënulu ko dara ngay wax. léegi bu ne fukk laa bëgg boo ko joxee juróom mu sànni la ko. waxantuma nag léegi ñu ko mag ñi li ko defoon mooy dañoo yilifoon seen njaboot. ñëpp lañu yilif, ku ne ci biir rëddu kër gi ñoo la yilif. ña newut ci biir rëddu kër gi te bokk ci famille bi itam moom la ñuy déglu, moom lañ jox kàddu. seeni kër moo koy régler. bari na ñoo xam ne seeni kër dara duñ ko ca def lu dul ni seen kilifa moo koy def mooy dindi. aw turu doom sax dañ koy laaj. léegi nun lépp noo koy defal suñu bopp. ñi doon sa kilifa boo waxee danaa garawut danaa leen woo waaw. te léeg-léeg sax doo ko woo ab audio nga koy sànni, léegi doo xam sax kañ la koy déglu, mën naa am sax gisu ko.
waaye da nga naan moo amul problème am na problème ndax bu kaasee ñu dëkkale ko ci néeg yu ñu ko dëkkalewul moom kay li ko ci naqari da koy wanaasu muñ ko wane ni awma problème waaye am na problème loolu nga gis ni suñ kër yu mag yi yëpp bi fi mag ñiy nekk seen biir néeg la ñëpp di ndekkee si loolu rek fi mu doon ni saaru kilifteef la ndax ci biir néeg bi lay programmer ñëpp bala ñoo génn ci biir néeg bi lay programmer su fekkee yow yaa war a jël sareet bi roñ santaare bi yóbbu ca tool ya yow lañ koy chargé su fekkee yaa war a takk sareet bi dem marché ci biir néeg bi fi nga ndékki seen la koy wax bu fekkente ni nii dalaa war a yónni barab sàngam ci biir néeg bi la koy wax léegi nun heure bi ni xëy du fekk suñ doom yi yeewu heure bi muy tër si moom fekk na la faatu léeg-léeg da nga am ay fan doot sa bët bii du tege ci sa doom xamoo ci lu mu ne léeg-léeg sax nga ne ko kaay ma yónni sànq mu ni non góor gi da nga ma ko waroon a teel a wax fi ni programme na ba pare waaw maa ngi nii bëggoon a dem nangam ak nangam waaw waaye mais garawut bu la nee garawut da xamal ni du ca def direct la kay day doxi la muy doxi ba pare su ci xajee mu dem la bu ci xajul mën naa la suba teel yooyu yëpp jafe-jafe la moo tax faw ñu jéem a xool fi mag ñi tegoon seen tànk du ak noteel ñiñ ko doon defal daf leen a neex ndax dañ leen a gàddu loolu lépp féete leen fañ leen war a féete bu jafe-jafe amee ñu taxaw su bànneex amee ñu bokk ko ak ñoom di waxtaan ak seen njaboot nun jamono xañ nañu yooyu yëpp xañ nañu ko ñun amatuñ sax jotuk toog ak suñu njaboot kër yëpp kër goo ci dem fi mu doon nii paa baa nga fee même bu xamul dara ci appareil bi fexe nañ ba mu xam fu muy lancer audio ak bu bëggee dugg ci Facebook bi fan lay jaar ak YouTube bi léegi fee lay beru ndaw si beru fële doom yi beru fële kenn ku ci nekk di ko ne léegi da ngay dugg ni salaamaaleykum maam kenn du la fay ñooñu duñ waxtaan ak déggoo mënu fa am duñu waxtaan yooyu jafe-jafe la te fi mu doon ni jamono daf ni gën a puus dañuy gën a tànc mag ñi nag daan nañ toog wax ak seen njaboot benn ca ndekkiwukaay ba wala ca añukaay ba mbaa ca reerukaay ba bala ñoo jóg ñu dénk leen fàttali leen soññi leen wax leen ñooy kan wax leen fu ñu war a teg seen tànk loolu mag ñi musuñu dañ di ko def moo tax mag ñi ñëpp koo ci toogal danañ la bis sàngam sama bàyyi nee na ma nangam nun suñ doom yi mënuñoo nettali dara ci nun ndax xamaluñu leen dara waxuñoo ak ñoom dara amul communication bu dox suñu diggante mag ñëpp dañ la bis sàngam sama yaay nee na ma woon nangam ak nangam wala bis sàngam sama bàyyi nee na ma woon nangam ak nangam te lam lay wax lu am njariñ lay doon loo xam ne boo ko toppee sa dund dana réussir ndax jamono daa bari ay phénomène jamono daa bari lu ciy dox niru lu sérieux te sérieux wul te nit ñi bokkuñu moo tax sa doom li nga war a jëkk a def ci moom mooy jàngal ko boppam ba mu xam boppam su génnee dana xam ñi mu war a àndal ànd bi dana xam fu mu cay yem bokk yi bu yaramu neen daganoon am na ñoo xam ne tëñ ju waru leen su yaramu neen daganoon am na ci famille yoo xam ne moom tëñ ñu ci boppam waru leen nit du xool la nit ñay def mu di ko def nit day xool li mu war a def mu def ko nit du xool li nit ñi di def mu di ko def damay xool li ma war a def ma def ko li ma war a def nag pour ma xam ko faw ma xam ci ñan laa bokkal lan moo doon seen rôle lan moo doonoon seeni responsabilité fan lañ tegoon seen tànk ndax est-ce que nit ñi may seen ci la war a wuti àndandoo wala déet ndax da ci am ci nit ñoo xam ne lu ñu baax mënuñoo dab seeni bokk ci ak baax am ñoo xam ne fi mu doon nii lu ñu la mën a nettali ci ñoom ak baax bu ñu la nettalee ay maamam wala ay baayam da nga naan kii di ndëkkate defagut dara am koo xamante ne nii fi mu doon nii soo ko gisee ba di ko contesté moo tax ne ay bokkam maa am na koo xamante ni nu mën a mel rek moo gën ay bokkam moo leen gën fopp kon bokku leen yéen ñaar loolu nag gone ci waajuram la ko mën a xamee mooy nga koy xiirtal ci lu baax di ko fàttali fi mu bokk di ko fàttali maam yi mu am di ko joxoñ ci biiri bokkam ñoo xam ne ay royukaay lañ
xoolal ci diw mi sab nawle, xoolal ci diw, xoolal ci diw, xoolal ni nga mel ak diw, xoolal li ngay sol nii ak diw mee ni mel, mu xam ni moom mii am na lu ni loo foo bëgg mu orienté bu fa jëm, waaye day jafe. waaye fi mu doon nii yooyu ci bari amatut. moo tax fi mu doon nii bokk gi di rax parce que gone yu jigéen yi ñàkk xam fu ñu teg seen tànkay tax ñu seen fële benn waay bu yor dara ñu wata ñaamu ci. te mën naa am sax waa ji fi mu doon daa habillé wu waaye yorul dara, habillage rekk la. te jigéen ñi daa mel ni seen bopp yi ndox da cee newut. am na ñum xel nag waaye léeg-léeg dañuy damye, te damye moom dañ lay dàq mbaa nga dàq. mat naa bàyyi xel bu baax a baax, waaye toujours dañ leen di tromper parce que ñoom nit ci wàccaay lañ koy jàppe. te man bu ma la dee seet sa kër damay waaj, damay xool mbubb ma gën a rafetle ma sol waaw, wut xaalis bi damay tànn béy yu màggat yépp fa laa koy bàyyi, béy yu bees lay indaale. su ma lay jox itam fi mu doon nii damay nëq xaalis bi lépp génne ko ba nga gis ko, ma rocc ci wenn këyit jox la, maam di la wan di la am naa xaalis. jigéen ñi kooko ci def fi mu doon nii boppam commencé peer. te xamuñu ne xaalis moom baaxoo wut a génn, su génnee rek ak fiir la, baaxoo wut a génn. xool ko ci sa bàyyi loo koy laaj fi mu doon nii day dugal loxoom, loxo bi dana yàgg ci poos bi de, day tànn ba gis këyit woom bëgg mu génn mu rocc ko danga ko jox la ko. yow nga gis fee benn waay bu ñëw rek génn ab naq di daal di lay jox di nga dem jëndi jox ko weccet mu la garawu téyel nga ni waajaa ngi nii moo tax faw ñuy wax ak njaboot gi ci tricas yi am, phénomène yi am. léeg-léeg ñu seetaanu film defe ni dëgg la, yow yaa leen di ubbi seen bopp xam ne lii ab filmal rek la, dañ ko bind scénario la, kenn ko ne ñu wax ko li mu war a def. léeg-léeg nga gis ci ku seetaanu théâtre ba jooy rango ñi ni sipp ndax yërëm ndaw si ci théâtre bi, te ndaw si moom ba mu paree daa sangu ji dem doxi soxlaam, laaj lam ci am def ci pasetam dem faji soxla, yow nga nekk fa di jooy. parce que ñun suñ njaboot yeewuwuñ, dañoo jàpp ni yeewu nañ mais yeewuwuñ. avancé nañ ci ak col, avancé nañ ci ay tabax mais seen xel yi demul. kër gu rafet lay doon, yére yu cher nga leen di xottil, waaye demut. xel mi ci boppam demut, xel mi demut. xel yooyu nag faaw nga ubbi ko yee ko, mooy tax nu mën a mujj. lu ko mooy fi mu ne nii dana la indil sët boo xamante ne nii wax dëgg yàlla bëggoo na doon maamam. waaw bëggoo ko woon, te loolu rekk ko waral. kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. kon jigéen ñi nañ doon lee góorgóorlu. famille moom bu may dénk jigéen ñi lay dénk ñu gën a góorgóorlu, gën a soññi seen bopp, gën a xam fi ñuy teg seen tànk, xool ñi ñuy àndal, te orienté njaboot gu sew gi ci biir bokk gi. mënuñoo am ñu gën suñuy bokk. kumpa nag mën naa am, parce que xëy na bokk gi ni nga jaxasoog ñoom di leen gis waxtu wu ci ne tax na nga jàpp ni mënaluñ la dara, fekk mënal nañ la dara. waaye xëy na gise bu bari bee tax. bukki nag bañ koy laaj fu neex dani fale may séen, waaye fii mu ne moom neexul. fale muy séen te àggu fa foofaa neex. jigéen ñi loolu rekk leen dal. bari na fi mu doon ni koy xeeb ci biir bokk yi di yóotu ci jàmbur, te la mbokk mënal ci yërmaane ak tool amoo xaaj ba. bokk yi itam léeg-léeg ñu xool jigéen ñi ak seeni toilette ak seeni démarche tax nga ni kii mënuma cee jot. yow itam nekk fa di yeexantalu ba benn waaye for ko nga naan bu ma xamoon ni diw mi koy jël kon ma laaj ko. da ngeen takk seen fit yi te jéem a jël ci gone yi ci biir bokk yi kon yi toog ci biir bokk gi ñu ànd sàmm bokk gi mu dund. loolu rek moo ni ci mën a génne, mais bu dul loolu amul nag moom jafe-jafe rek la. noo ngi wàcce foofu sunu kàddu, noo ngi jéggalu bu baax a baax. yal noonu suñu borom boole dimbali, yal noonu yàlla sàmm te nangul nu jaamu gi, yal noonu suñu borom taxawu defal nu sutura ak tawfiq te yoral nu njaboot gi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye